الحمد لله الحمد لله حمدا يوافي النعم ويكافئ المزيد. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سمعك. سبحانك اللهم لا احصي ثناء عليك، انت كما احصيت على نفسك. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي ارسله الله الى العالم كله بشرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاه وسلاما دائمين متلازمين الى يوم الدين. ايها المسلمون، اوصيكم ونفسي المذنبه بتقوى الله تعالى وتعالى. اما بعد، فيا عباد الله، النفاق لغه مصدر نافقه، يقال نافق ينافق نفاقا ومنافقه، وهو مأخوذ من النافقه، احد مخارج الربوع من حلم ولمن تحرم. فانه اذا طلب من واحد هرب الى الاخر وخرج منه. اما النفاق في الشرع فمعناه اظهار الاسلام وابطال الكفر والشرك، سمي بذلك لأنه يدخل في الشرع من باب ويخرج منه من باب آخر. وعلى ذلك نبه الله تبارك وتعالى بقوله: إن المنافقين هم الفاسقون. توبة 67، أي الخارجون من الشرع. وجعل الله المنافقين شرا من الكافرين، فقال: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. النساء 145. وقال تعالى: إن المنافقين يخادعون الله وهو يخادعهم وهو خادعهم. النساء 142. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكسبون. بقيني غناو بي سانتي بروم بي تبارك وتعالى جولي جونتام سونو سانتي محمد صلى الله عليه واله وسلم نيغي دنك سون بوب دي لين دنك نين نيب ني اند غور غور دي ليپ لو مانا دول رك يالا بو لولو جالي دا فا ام سي عرب بات بي واخ النفاق ولا فا ديكو واخ نافق خمنا لي بوول ولا فا تا بيتي gënaal bi l'islam ñëwé dafa am ndax nafaqan nifaq sorewu nifaq ci arab bu ko ak arab waxé moy ko xamné limu wone bokku la limu mel moy ko xamné boko lambé fi dañ ko feulé seen bu feulé lolu dafa nuro jaar jaar ben rab la bo xamne ñun ko ko ñoo xam xalé yi dañ ko daal ndax situation ni ma la ci al bi ndawal lo ko do day ram bari day ko taal ni ko daal ko ko nek jaar ni ko ci pax lay day mais bu defere kërëm ba pare day am pax bo xamne da koy gassa gass ba tout dess mu genn mu bayyi ko non lolu da ko sécuriser bokk so ñëwé du ko xër nga xam da ngay def sawara ci buntu ta fam di keur saxa soso bu sax bu yagge day soit day forcer genn su genné ci japp légui nak da fay def benn pax bo xam day sori keur gi mais pax ma du fay parce que bo ñoy dara bu jaar da ngay wori pax yépp pour ko sañ ko ak ngeer wala lénen su ko déwé di keur ci benn pax bu su ko déwé du am fum genné day mujj pax bi nga nek lay forcer genn su ko déwé ñu do ko japp légi nak bu amé tejfal bobu day da ngay xor bu jax rek mëna ko del dem do ko jox lolu da na fekk def na fekk kenn mënu ko jax kenn mënu ko tak ci sharia kon
na fek moy kuy feñal l'islam fek yeufal la deug kuy feñal l'islam fek yeufal la deug motax boko nappé fi mu dem feulé du melni julli ñu wara mel do ko mëna génné ci julli ni té du nango nek julli kessé kessé xam nga koku mbiram lu doy war té dañu ñëw ci karam wolé soona bu julli am ci kofu rek na fat ko tek ndax dañ ko bolé ci mom té bokku tan na fek bi ñepp ci julli lañ leen bolé té bokku ci julli ndax luy toroxal julli rek ak lu leen di lor lañuy def lool motax borom bi tabaraka taala wax suru togal ci ay jomel fakk jom ñaar ne innal munafiqin hum al fasiqun mune nafiqi ñoy fasiq fasiq moy ko xamne du deggal yalla ci lepp sax même bo waxe du julit la en tout cas yalla du ko wax bu def bu ko tere bay moy ku genn dox ma ci ku dafir fasiq moy ku genn dox mo ko xamne nang mu la nek julit ci deggal borom bi tabaraka taala borom bi tabaraka taala wax ci benen aya bu nek soto message ba tay difo wone ne nafiqi ñoo gëna graw yefal nafiqi ñoo gëna bon yefal mu ne inna munafiqina fi ddarki al-asfal min an-nar bu yowal kaame ba ñi gëmul yalla ñepp ñuko deggul ñepp ñu duggal le safara di leen duggal nafiqi ñoo gëna soufé kal kal amna al safara ay kal yalla yalla musal yalla ay kal te kal bu la gëna fet ci suuf mo la gëna tank mo la gëna met mo la gëna xey yalla ne bu yowal xame nafiqi te kal bu mujj ba lay nek ndax ñun ñoo la mënta xame mais borom bi mo xame na le donc c'est problème dañ leen di buggal dañ leen buggal ñaar la dañ leen di buggal ndax deggulul yalla mais dañ leen di buggal parce que fexé won nañ ba kenn xamul ne ci yeufari lañ ko te lolu lu dal julli mo la ko tek yalla wax ba tay na yukhadi'una allah ñom dañuy jema nax yalla walladheena amanu day jema nax julli nax yalla wama yahda'una illa anfusuhum wama yashurun sen bop do la ñi nax ndax mbir mi jeex dara l'islam am dam ba pare bu yo ma tabe ñu bugal len kon sen bop la ñi nax ñom nak li leen tax ñu mel non moy fu ko ñu mara dañu febar dañu febar fa zadahu allah mar yalla yokal len febar bobu te moy febaru bañ julli ak bañ l'islam ولو عذاب أليم بما كريم لو تر بحر لك آية نافقنا ببين دارية نافقي أي كدوري ولم لم تعرف من نياري كنت كابون كوري بجك بي ما يبتي جنا دراب ما ينافق بي نحن نتو بس بس لكي ما ينفق كمول الإسلام كم كم بتاي كم بسو légi nak amna lu tax feyelu limgum man na bañ ko sonna la tax man na taranga djubu sepp te buñu xamé né bokku ci djuli du ko am motax waye dal bu gëm ko mom digënté ma yalla gëmul l'islam ñoñu ñoy nafiq yi deug deug ñom ay yëfër lañ ñom dal man nga leen boole ci yëfër yi ñom ñoy nek ci dark asfal minan donc moy ñak gëm yalla bi shayne diine ak ñi dëkk ci diine bi ñaawal julit ñi waaw fo gis ko koy def rek nafaq bu mag bi la moy li nga xamne dañuy shayne julit yi ak di leen reeta ak di leen ñaawal so demé ci sourate baqara dama leen aduna bi ñet nit ñoo fi ñet kesse ñi gëm yalla ñi ko wéddi ak nafaq ñi gëm yalla nakare mu ñoo ñom ñent ay ay law sourate baqara dafa am ñaar fukk ay yu ko bi xam nga docteur said hawa radiyallahu rahmatullahi alayhi said hawa ci bind ke ñi gëna mag la bok syria neew na ko ko upp lu bind mais surtout densité bindam parce que ñi nga xamné yalla dogal na ñu am gisim bu leer ci l'islam ñi ci ëpp ay bindam mo leen jindi bindé téré yu tay wa bindé téré bu tuddé Allah
binda téré bu tuddé ar rasul binda téré bu tuddé al islam mo malé dama také ko giri mu doore ñu binda al asas fi tafsir binda al asas fi sunna am binda al asas fi fahmi nusus wa dabt qawaid mo am dama ndar ké la culture islamique té yalla may ko niveau bo xamni ñu bu ko mo am dafa wax dé al qur'an ni mu teunde ni tambale faté ñoo bakkar wacc banas mom xam na lu tax mu teunde non mom yalla may na ko mu xam li tax mu teunde non xam na li bolé saay ak té da na ko firné ci tafsir té képp ko xam na dem na ci tafsir ba jël sa temps dooy ko da nga nangu lu mu neew neew 60% ci li wax deug mom da wax né Fatiha do moy alquran Fatiha moy alquran Fatiha ñett kaddu la mom moy alquran mu ne suratu baqara mo firi alquran mo firi fatiha suratu baqara mo firi fatiha li dess ci alquran lepp nak baqara li firi té lool képp ku tok tafsir d'abord bim lim ne fatiha baqara mo firi da lay joxe firi ni baqara ne benn ay ñew ci bu firi fatiha légi nak mune fatiha dafa am ñaar fukki ayé yuko ubbi comme dafa ñew pour firi fatiha té fatiha mom moy projet société yalla ci ko lolé fatiha moy projet té fatiha baqara ko refir il fallait ñu ubbi ko moy lan moy wax ñaar yeen nit dafi nek parce que su fekké dama bëgg ñew teural nit ñi projet société bu ñi jaar bu ñu dund ba am jamm adna ala khala il faut nga xamni fi nek ñoy ñam motax fatiha ba muy laa tam digeen dafa wax ñi fi nek ñoy ñam loolu bu ko wax ci ñaar fukki ay ñent ay la wax julit ñoy ñam yéfer yi li ñi graw graw ñaar ay do ko la ci ñom la ci la wax ne ci ñoy ñam li ci dess di 15 aya yépp ci nafa ka la parce que nafa ka dafa xare xam dafa xare xam nafa ka dafa xare xam dafa xare mucc ndax ci ñu lañ leen boole té ñoom dañoo taxaw tém ci ñak jamm kon nafa taxawa yi man na ko am bi ci ñëk moy tek ni bu rasul kep ko wedd yalla ni ku wedd yalla alhamad même bo nek bi nafa da wedd na li mu doon wax du dëgg wala wuute na tek wala bok gën na ñew dëgg ak daraja bo xon do bi ci dess moy tek ni bu baax di ma jaa bi rasul soit li yeen ci bi yëpp nga wedd wala lenn ci lim indi nga wedd te lolo gëna bari jul bari amna lu ñew ci sunu yoon yalla mu am lo xamni ñu gëm ko té amul fenn fu ñu tek ne ñen di bokk ko ndax ñi doon gëstu wax ñu wër dafa am lu yalla defal l'islam dafa l'islam rek ko am moy li ñu tuddé ilmu jari ben technique la bo xam ci l'islam rek la am moy ay technicien yo am wax ju ñu fekke wul bañ koy wax suñ ko waxé ñom am nañ technicité bu leen may ñu xam ndax li wax li deug la wala ndax ki ko waxé moko ko dundo lolu ci sappé la lolu yalla te may ay technicien yu mag ko ben imam bukhari imam muslim ak ñeneen ño xamni ñom ñoo ñu gëstul li yeen parce que yeen ci sunna dañoo munta mati julit te bolu ko ci suñu information parce que yeen ci la yalla sax firi alquran alquran yepp amul du tukay yu deug yeen ci la ko yalla sax ne ko firi ko te nuru ko bo gisee sohna aisha radiyallahu ta'ala anha di wax ne yeen ci bi kan kullu alquran loolu la doon dundu da bu ko yeen ci dafa firi alquran dund nuru kon ko ko lu xam mu ni ko ñak sox mu ko ñak sox am na ci jamono yi sax ñu jéewal ñu leen tuddé alquran ni ñuul ñu bëgg neewal importance sunna ci dundu julli ji ak dégg diri ji bu ko wax alquran doy la loolu wëru alquran doy pare bu ci gëna sét moy ñi ngi ni julli juma julli juma farata la farata la ci dekk bu mat juma légui kan mo mëna jàng julli juma ci alquran ba julle ko ni ko julle ban saxé la ban ay lay la pour julli juma donc suñu bëggoon yëm ci alquran bi julli juma duñ ñu satisfa parce que yoy yëpp yoonte yalla muhammad la yalla sa son mu la rafa
ñu wax ta ci ben problème ba ben mune mo muhammad lolou duma ko nangu do wax mune mo muhammad lolou duma ko ko nangu manako excellence lolou yow ya ko say bay ba sen bok ba señ ma tuddu ma ko fa dal lolou duma ko nangu dañ lolou da ko def invalid parce que pour bon voilà dam am na ñu yu gëm yalla non ñoo xamne gëm ga gëm na yalla waye jappu ñu ne l'islam bi man na régler sen problème motax bëggu ñu duggal loxom fepp na leen dimbal rek xagne ka leen ci japp xam nga japp bi ku fi yow du fi du dem bëcëk du ñu ñoom yëg ko fi jullé ko leen nak jëmulo yalla ko bëgg yati mo rek bu ngeen gisé ko xamne dafa fan ñoo japp sédel leen ñu ngëb yalla kon fi ñu gëm yalla ñoo fi jëm mais am na ñu ñoo fi ñoo xamne yalla wolu wu yalla ci seen commerce wolu wu yalla seen politique wolu wu yalla seen japp wolu yalla sen nap lolu da len dimbal rek baye len ko te tokar len japp lolu c'est très grave te ñu bari ci ñun lolu moy ku fu bu wex nga xamne xeyna du la yobbu ko lolu fi dal yalla jallu sa waye da la tax ñu lap lap yu metti metti te da na nakala ci dundu aduna nakali ci dundu ala ab julit amul lu ñuy seto ak borom am te yalla sax bu ko nang mom da koy jox lepp wala bayle mom day gette yalla day gette li nek sikki ci ñun mom tagale ci mom da koy jox lepp wala bayle donc dulit amul lu ñu sédo lu jakk ji mom ak lu bëgg mom lu jakk ji mom ak lu marché du mom lu jakk ji mom ak lu assemblée mom lolu amul ci diine dañu comprendre rek wala bok dañu amul bëgg waye lolu lu jara leer yati al mahdi sallallahu alaihi wasallam waxna ñu bakkay yi ñu moytu na fekk fekk ne itam bañu ñaaw ñor ci na fekk ndax na fekk ne ko la xam mais man nga ñaaw ñor ci mom ni ngay ñaaw ci mom ñor moy mu am ci jubbi yati bina ayatul munafiq sala idha hadatha kadzaba man nga yi nga mëna xamé na fekk ñett ba dal moko xamné lu mu wax day fekk est ce ñun ñu fekk est ce ñun bay lay fekk ñu tok kenn bu mëna tok fenn mo bay lu xaw lu da mais fenn biñ ko bëggé baña bay dañu fekk ba mu wéx sénégalais dafa minimiser fenn da ko wéfa ndax lélé sax mu def ko qualité mu def ko mbax parce que ko dégg ñaar sénégalais il est fenn moy il est c'est un grand menteur lool fenn ko bëggé fenn bëggé bokku ci fenn def dañu créé ay concept on dirait il croit on dirait il parle pourquoi lu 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 fekk donc lool lu taw yaram la parce que yentibi dene benn mandagal ci mandagal la fek moy fek ñaare lu moy wa idha wa'ada akhlafa fumu la jox rek do ko fek lu mu la nit do ko sénégalais bañ na ko ba respecter rendez-vous tar la deful fi sénégal respecter rendez-vous deful moy pour toi quoi du patol mom deug day fausse rendez vous té li la ko won moy sénégalais bu lu fausse rendez vous du gêné c'est triste du gêné ko boko bu waxé bu la lay tracé ñeu sék nga la ko bay yow tracé mom ma ba wax xam nga rek dëkk xam nga abdi amoudiaj mom mo réglé mo lepp ci bëgg fausse rendez vous mo réglé sék amoudiaj mu tere la ko parce que amoudia le bor do ci donné da ko tore do la so bi rek tare piki do may wa ida tumina khana loko denk mu lek na fek so waxe day tan so la joxe rendu fosse loko denk mu lek ñun nak yalla baxale ci sénégal ñun do ñu ya ni yalla jappali ci yalla la ñu yalla jappali ci عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه ان النبي قال
أربع من كنا فيه كان منافقا خالصا ومن كان فيه خصرة منهن كان فيه خصرة من النفاق حتى يدعوها إذا اؤتمن خان وإذا حدث كذب وإذا وعد خدم وإذا خاصم خدم عبد الله بن عمرو يالله يالله غرام مو بوي غرام نانا يانت مي نانا نيانت ديكوي كوكو فك ييب تي موم نافق دغ بو مات كير نيانت ديكوي كوكو فك ييب تي موم نافق بو مات كير كو فك بن تي موم امنا بن تي ديكوي نافق موي كو خامني لوكو ديك مولاي بن سو واخه داي فك نياار soko so jeleete mom kolere mu worla waye bu xuloye khas khas fajar fajar ko xam bu xulo du day fexé rek ba nga mel wa fi ne da ngay gis tele ñaan yu ko yo xamne kenn ki li wax dara bi deug waye li djub rek moy tele lool moy fajar xulo du tax mom lu am nit ki lool sama do mom su ngeen du xulo yamati li nga xam ci mom warlo ko tuma lu ndeuf wa kon lolu ñu baye ko waqad ajma'a al-ulama ala anna man kana musaddiqan bi qalbi wa lisani wa fa'ala hadhihi al-misal la yuqam alayhi al-kufr rabb qabbi neena kep ko xamne gem nga yalla ci sa xol waye nga am ben jikko ci jikko yi kenn la tuddé yefal kenn la tuddé yefal alhamdullah wala huwa munafiqun yuqlad fi nar du nafiq tam buy sax safar alhamdullah comme ñun mu ñoo ñaka bokk yi alhamdullah fa inna ikhwata yusuf alayhi salam jama'u hadhihi al-qisal bokk yo jalla yusuf ya wala wala ñi koy yeb aqul qawli hadha wa sallam الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى عليهم وعلى امام المعتدلين سيدي وحبيبي ابي القاسم محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه المهتدين وبعد ايها الاخوه المسلمون هذه فروق بين النفاق الاكبر والنفاق الاصغر واحد ان النفاق الاكبر يخرج من المله والنفاق الاصغر لا يخرج من المله bok ñu ni li ay ben ben top la yoy woné li wudale na fek bu mag ak na fek bu ndaw la mu fekke na bu ndaw ba ñu na fek bu mag bi day gënne nit ci dini na fek bu ndaw bi nak du gënne nit ci dini la mu fekke bakara mais anna nifaq al akbar اختلاف السر والعلانية في الاعتقاد والنفاق الأسرار اختلاف السر والعلانية في الأعمال دون الاعتقاد نافق قمك موي ووت لزبير أجبت جوال بسرس موي تبسرس نفايا لبكل لغنم وعي نافق قدوري موي توال جف نفايا لبكل لغنم يجف يجف بسرس لور موي نافق قمو دور ñettel moy anna nifaq al akbar la yasur min mu'min wa amma nifaq al akbar asghar qad yasur min mu'min ñettel moy nafaq gu mag jul du ko def du mag du nek jul du ko def waye nafaq gu daw jul ban ko def ñettel moy anna nifaq al akbar fil ghalib la yakun sahib bu jekk ci top bi ñettel moy nafaq gu mag ñaar borom du tu parce que tu ku gem yalla amna ko def té na fakk bu maggi day wone ci ko nek digamul na yalla ko ko tutu waye walaw daba faqat tarafa fi qabul tawbat amna sax ñu wax ne ko gol sax kenn ko non lolu wuté na ak dafa bu ndaw yi nga xamni mom bu ngi ko tuubé ko ko tuubi bal cheikhul islam ibn taymiyyah mom mo jéxa wax ni ci limay bëgg wax na wa kathiran ma ta'allamu للمؤمن شعبة من شعب النفاق ثم يتوب الله عليه وقد يجلو على قلبه بعد ما يوجب النفاق فيدفعه الله عنه والمؤمن يبتلى بوسائل الشيطان ووسائل الكفر شيخ قلت الإمام ابن تيمية رضي الله تعالى عنه ورحمه الله وحنا نعلم أن
ben khadim nafiq yo xamne man na dal julit waye su boba day dug te mutu be yalla ci dal na la kep ko xamne nafiq dafa dug sa xol nga gaaw genné ko kogu yalla na ko jëgal ndax julitam nek ko yom bu fekkone nek julita yow ko ñepp julit lañ doon waye nek julit bi beure la shaytané waye beure la sa bop su ko defé da ngay shaytané toujours da fay xexé do mat julit day def lo day jëma def lo lepp lo la gën ci diir yi do na yaa ci jël conscience su ko defé nga xex ak mom ba do am yow li ko won tam kon bokk julit yi nafaq lu graw la te yalla natto ko julit yu bari yalla jël mu sa yalla ci yalla musal ko def yalla ci yalla musal nim nek ci sen bir ndax jafé jafé yépp même ñu jall na sallallahu alaihi wasallam jafé jafé yi gëna na bari yi am na fi do ndax dafa na xey mucc ndax ko xamni yéne bokk aj bokk rër bokk nelaw bokk fara té mu yéne ci yow lo am ko ko neul mu jall rek mo lu jall té lool mo dal ñu bari seen dew doole gi diko yok moy bari na fepp rek ndax li ñu neew doole fepp ñun ñepp sel bu yëngu to yëngu bi am yéne waye na fepp yi rek suñu biir ñom ñoy tax lo li dem ñu fexé ba orienter mbolam fu yakko parce que da bokk ñi baax day orienter direction de ngay bu mbolam bi joggé bu ko def dara mu sét fu muy échéguer bu orienter yalla yalla mu sétti nafa yalla yalla mu sétti li fa yalla yalla mu sétti julli yépp yalla yalla mu sétti ci sénégal yi yalla yalla ar rew mi ñi ngi metti lu bu baaxa baaxa baax ci turu imam yépp li nga xamne mo xew ngar ci fan yi passé té moy benn sénégalais bu ñu fétal ci geej ñun sénégal ñun mauritanien am nañu intérêt ci def jamm am nañu intérêt ci wax jamm ndax ñun bu shaytané dox suñu digënt rek mu bëtt ñëpp 89 mais ni ya barki dem doom kenn ko fa faté nga seen ñuy ray ay nit di attaque ay bitu bi jaamu di ko tek di jël machinisme man gis ben xalé bu ci doon bu yoon ci yoon yu metti ci sa ay sabar ci man ñu tok fay naan xamana ñi xalé bi dana mala dafa am jox am dopp ci sakki bi na dela dela am déception bu ci sénégal yi mané dék sénégal yi kenn xamul luñu def ndax musma japp né sénégalais ñëmé na bitu ko japp mu ñëw di ko ci bëgg soxna ci ma dëkk lool ngeen baax na dafa ñëmu la dem ci bitu bi jël saabu mais bo jëlé bitu bi ci saabu ñëw indi ko mu jël mané la soxna ci jël ko jël ki kenn kay ko ngi ni ko mi dama jël fa man nga yow wala da ko rey sa borom keur bi bi fi du na ko di lo ko ci ndax jam ndax jam jox lo wax mu def ko lo xaj ko xaj ko mbek nga dem bam xaar bam dem nga jël al bo di dugul won ci deegal mous na mama ka te koy jaay dama jël ko man nga ñoom jël bi nit bi mu bayyi jëdul te bon sa bi sang day jaxé ñi do sax di len torturé mu ñu ñëw na mu ko sa deer jëf man li ko ko defal ma dié man ba a ko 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 ko